yeneen bi li nga def ci man rëy na billaahi li nga def ci yow rëy na moom rasulullahi bu dul woon ak yow ñu sànko sallallahu alayhi wa sallam bëgg la leneen sallallahu alayhi wa sallam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على أطرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اختفى آثاره واهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم الدين. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante buur bi yàlla mu tedd mi di ko julliloo ala xiblatal arwaahi yonent yàlla Muhammad di ñaan julli gi ak xéewal gi yàlla na saawaan di baawaan ba ci saxaabaam yi ak njaboot ya ak mbooleem ñi teg seen tànk mbaa sax ñi tegul seen tànk ala siraatul mustaqim. bu ko defee rek bu ñu fi gëjee ñu ngi woon ci ñetteel mbaa ñeenteelu bunt léegi nag ñu war a dal ci caractère yi nga xam ne des na ko am doog a nekk sëriñu lasraar ndax bunt bi ci topp mooy asraar. léegi nag foofu di nga fa jàngee ni asraar moom du dugg ci njabar, mënul dugg ci njabar ndax yàlla suñ boroom bi muy wax mbiri njabar ci alquran suura baqara dafa wax ni wattaba'u ma tatlu sayatina ala mulki sulaymana wa ma kafara sulayman walakinna sayatina kafaru yuallimuna nasa sihra. première mooy seytaane, deuxième mooy kaafir. ñaar yooyu lu nit ki di boole doo nekk njabarkat, waaye bu fekkee jullit la te itam du seytaan kooku moom mënul bokk ci njabarkat yi. waaye nag naka la ñuy def ba jëfandikoo asraar? sëriñ bi war a jëfandikoo asraar day mat ba noppi ñu doog a dugg nag ci buntu asraar. fa tabarakallahu ñu ngi leen indil nag ay sart la yu bëri, toll na ci 20 ak juróom-ñaar, waaye yi ñu ciy dund te ëpp ci solo moom lañ fas yéene indi. bi si njëkk mooy aljazm, maanaam suñ ko waxee ci wolof mooy maanaam li ngay liggéey nga am ci wóolu ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala dana ci am tawfiix yow mi nga xam ne yaay sëriñ lasraar. kon képp koo gis ci gaa ñi mu ngay liggéey waaye moom sax wóoluwul la muy liggéey, kookee bu ko compter ci gaa yi. waaw mu ngay jéem waaye bokkagul ci ki nga xam ne moo tax ñu naan asraar ba mën ko tàqale ak njabar. tabarakallah loolu nag soo ko déggee sa xel day dem ci xanaa mbir mi force la, waaye du force ndax ñaan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne ñu woon ad'ullaha wa antum muqinuuna bil ijaaba. na ngeen ñaan yàlla te ngeen jàpp ne, ngeen njottu ne, ngeen yaakaar ne te wóolu ne yàlla suñ borom dana leen nangul seen ñaan googu. waaw beneen bi itam mooy jokkaloo gi am ci liggéey, ndax liggéey nekkul daf lay neex rek nga liggéeyal ku la neex, déedéet. asraar pour nga nekk sëriñ asraar faaw nag nga am fulla. du waa ji jóge fële rek nekk feneen nekk ci ay soxlaam nga toog fii ni nga toog ne da nga koy ñaanal, moo xam fans nga wala dafa bëri ay fans nga ne xaaral ma ñaanal ko, déedéet. na nga bàyyi ba nga am ci ndigal ci moom wala ci ko jege. loolee dafa bokk ci sart yi nga xam ne mooy matal sag nekk sëriñu lasraar. waaw loolu ci la bokk. beneen bi te mu ñetteel mooy li nga xam ne mooy nëbbu. waaw nëbbu ndax yonent bi ne woon ista'iinu ala qadaa'i hawaa'ijikum bil kitmaani. waaw tegoon na ci sax fa inna kulla zi ni'mati mahsuud. boo amee xéewal rek li wolof di wax ku say teraanga yokk say noonu yokk. waaw léegi nag bu fekkee sëriñu lasraar bi dafay liggéeyal ay nit ba noppi fu mu toog naan diw sàngam de la ma ko defaral, gàllaaj ga ma ko defaral, ko kay moom du laal suuf. waaw yow nekkoo sëriñu lasraar bu mat bi, ndax loolee ngay def bokkatul ci nëbbu. te mbir mi ci tubaab mystique la tudd, mystique. te mystique ku ne xam na ni soo mooy lu muuru lu nëbbu. waaw soo ko muree rek nekkatul mystique. waaw ñu bàyyi ci xel. beneen bi mooy ki nga xam ne dafay liggéey asraar dafa war a fexe ba xàmmee lan mooy rawxaan, waaye itam mu namm ay rawxaanam, ndax rawxaan benn jëmm la rek bu mel ni ab leer la, ndax du lu physique lu ñuy jàpp. waaw moom buntam mu ngi ci kanam.
nit ki xam ko moom miy liggéey nga xam ne rawxaan bii nga amee ci lasraar moom du lay digal loo xam ne dafa wuteeg li la suñ borom subhanahu wa taala digal loolu waral nga war a sàmmonte ak li nga xam ne mooy ay ndigalam ak lam lay digal ci ay sarax wala yu mel noonu yu baax rek lay nekk bu dee lasraar lay wax nag xaw ma leneen. juróom-benneel bi mooy mu bañ di jëfandikoo asraar ci mbir yu ñàkk fulla waaw mooy mbir yu ñàkk fulla mooy loo xam ne daanaka sax ajoowul ay kii ak yooyu nga jël say affaire daal di koy defar jox ko nit mu dem ca loolu danay wàññi sa doole yow mi bëgg a nekk sëriñu lasraar dëgg waaw loolu danay wàññi sa doole waaw képp koo gis ku jóg rek lu waay santaane rek ak lu mu doon lu mu oyof lu mu ñàkk fulla mu dugal ci mbirum lasraar waaw loolu bokk ci ñu bàyyi ko xel waaye itam jëfandikoo mbir mi nga xam ne day dund maanaam ci lasraar képp koo gis mu naan la indil ma mbott mu dee wala nangam bu kii loo xam ne dundatul loolu mënul ànd ak liggéey asraar waaw mënul ànd ak liggéey ndax asraar dafa sell mbir mu ñuy ñaan suñ boroom la waaw mënul ànd yow sëriñ bi yi nga xam ne yaa ngi utloo nit lu dee ak yooyu ngir boole ko say garab waaw yow bu dee xamoo ko woon xamal ni bokkaguloo ci sëriñ yi mat asraar waaw bu dee gis nga koy def it xamal ni kooku bokk ci boobu itam am na solo waaw waaye nag am na lenn lu gaa yi def mooy boole ay nit ngir ñu nekk benn waaw lu am solo la waaw waaye itam taqale ay nit lu bon la waaw waaye nag am na ci boo xam ne des na ko sopp mooy ku bon koo xam dafa dugg ci biir ñu baax xirtal leen wala ñu am ci moom cofeel nga xam ne dañ koy roy ndax arab ne woon na anil mar ila tasal wasal an xarinihi inna kulla xarinin wala fa kulla xarinin bil muqaarani yaqtadi bépp xarit boo gis rek ka muy àndal daf koy wàllu jikko mag ñi daan nañ def bu ñu amee seen njaboot muy ànd ak ku doy waar danañ leen puusale ba nga xam ne dañuy réeroo waaw ay ñu bon itam booy jëflanteeg ñoom daan na am ci diina islaam waaw wa alxayna baynahumul gadaawat wal bagdaa abadan ila yawmil xiyaama loolu am nañ ci ñu ci mag ñi daan def waaye boobu daan nañ jàmmarloo ci misaal tubaab yi nga xam ne newoon nañ ci dëkk bi daan ci liggéey loo xam ne ñoom dañuy réeroo seen biir waaw ndax àdduna lépp diisoo la bu fekkee ay nit dañoo war a diisoo ngir def dara far ñu réeroo ñooñee dootuñ mën a tey def lu am solo fa tabarakallahu loolu nag beneen bi mooy nga xam nga moytu waxtu wi ngay liggéey nga bañ ci boole ay caaxaan ak yooyu maanaam waxtu wi ku sëriñ boo gis muy liggéey jamono ji muy liggéey mu ngi ci lu ne waaw kooku matagul sëriñu lasraar bi waaw loolu lu am solo la te boo kontaanee ba mu ëpp itam tegal liggéey bi ba nga équilibré boo meree tegal liggéey bi fekkee yaa ngi koy def waaw léegi nga mat bu dee sàmmoo boobu nag mataguloo ñu bàyyi ci xel. fukkeel bi mooy nga mokkal la ngay bind maanaam bu fekkee mbind la wala wérdu waroo nekk jamono ji ngay wirdu di ko liir di wax waaw loolee ngay bind mbaa nga koy wirdu da nga koo war a mokkal moo xam xaatim la ndax xaatim dafa am fu muy duggee am fu muy génnee yooyu yëpp danañ ci ñëw waaw waaye bu dee am mbir la itam booy liggéey ci asraar wax dëgg fa yàlla li ñu gën a taamu gën ko ci sopp mooy nga nekk koo xam ne loolee ngay liggéey waaw da nga ko mokkal mu bañ a doon loo xam ne da ngay coppi coller waaw amul solo képp koo xam ne gis nga mu koy def nag xamal ni ak lasraaram manqué na wala bu dee yow mi koy def xamal ni géemaatal ba ci kanam incha allah. li ngay liggéey nga am ci ndigal buntu bu am solo ngi noonu waaw ndax bu ma lay joxe exemple dama lay jox exemple ci benn góor gu doon jàngal ak doomam di ko jàngal lasraar ba mu mën mu woo ko nag ne ko kay bind fatiha doom ja bind góor gi itam bind fatiha mu boole ñaari fatiha yi jël almet taal fatiha bi doom ji bind tàkk ba jeex bi góor gi bind dara tàkku ci mu ne ko papa lii lan la mu ne ko ndigal moom laa la bëgg a jox waaw loo bëri secret fexeel ba secret yi nga am na nga ci am ndigal gu wóor nag waaw lu am solo la nekkul da ngay coppi rek coller waaye nag am na ci benn xàcc ci asraar ñëpp ko bokk waaw am na ci pàcc koo xam ñëpp ko bokk
te loolu buñ ci ñëwee ci biir asraar dana leer. ma jox la benn exemple rek mayewaale secret bi mooy soo bindee bismillahi rahmaani rahim 19 fois wala nga bind isa jaa nasrullahi 19 fois ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk njëriñ boobu nga bind ko ñu ne la bu fekkee da nga koy jëfandikoo di ko sangoo sa yaram ak di ko diwoo dana la dimbali ci li nga xamante ni mu ngi yàqu ci sa ay wërsëg ak yooyu yaakaar buy tas ak li ngay jot muy yéex danay gaaw mu bañ a am jafe-jafe loolee asaraar bu set la amul benn shirk bu ci nekk. waaye nag ki nga xam ne moo am ndigal moo ci gën a aay waaye nag loolu ñëpp ko bokk ku jàng mën na ko bind ku jàngul mën nga dem ñu bindal la ko waaw léegi nag loolu benn côté la ci asaraar léegi nag wuute na ak si yeneen secret yu xóot yi nga xam ne day laaj nga am ci ndigal doo koo mën a liggéey waaw mais bu dee alquran zahiratan nii rek mbind loolu moom ku ñu ko wax boo ko mënee bind mën nga koo bind boo ko mënul bind mën nga wut ku la bindal loolu ci la bokk. fukkeel bi ak ñaar mooy sàmm wanteeg ak li nga xam ne mooy la ñuy wax xam-xamu biddéew nga bañ ko jaxase ndax bokk na ci ñiy jaxase biddéew tabiha rawxaan yooyu yëpp buntam mu ngi ci kanam danañ ci ñëw. jaxase gi nga koy jaxase yow sëriñ bi dana waral nga yàq mbiru doomu aadama bi ba nga xam ne moom dootul neexatee ñaanal bu dajewul ak ab sëriñ kaamil dootul baax leete ci àddunaam ndax ab sëriñ moo ko yóbbee dem nañu génneloo ko ab sarax jox ko ñaan mu sangu yooyu yëpp yu am solo la waaw te dinañ ci ñëw ndax damay dégg gars yi ci fépp rek ci réseaux sociaux yi sëriñ yi ku nekk di wax ci tabian ñi naan naari yu maayi turaab bi yooyu suuf ngelaw ndox loolu dëgg la nit ñaa ngi doo ko comprendre que ni tabian la du rawxaan waaw waaye nag nan lañ koy génnee gars yi ñu ngi ci am problème ñenn ñi sax ñu ngi wax ne tur nit ki moo ko jiitu léegi bu fekkee da nga kaa jël ci tur boobu nga jël baaxul ak yooyu mais boo dàqee dara da ngay teg dara waaw loolu buñ ci yeggee dinañ ko leeral insha allahu taala nga xam ne tabian bi yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ak tabian bii ñi di liggéey asraar bi ñuy wax bokkul wute na wute na donte nag boobu nday la boobu mooy nday ja waaw maadina sutumi boobu mooy nday ja mooy bi nga xam ne fara gaa yi seggee waaye nag bi ñuy wax tabian fii bokkul ak boobu yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ndax boobee soo ko dégloo ki nga xam ne benn ci tabian yooyu rek moo ci nekk boo xam ne daanaka misaalam dafa xaw a neex mais si des tabian bi nga xam dañuy wax nit ki nettalikat la wala yooyu loolu boo ci bëggee sukkandiku di seetal nit wala yooyu di ko wax wàllu tabian boobu daanaka moom yaa ngi koy saaga te ñu bàyyi xel ni tabian boobu ak bi nekk ci lasraar bokkul ok léegi nag boo jàllee ci loolu xam nga biddew yi ci bis yi ak waxtu yeeg yooyu yëpp danay daw waaw ñoom sax la ak yi ca topp danañ ci ñëw insha allah ndax bis bi dana am fukki waxtu ak ñaar guddi gi dana am fukki waxtu ak ñaar waxtu wu ne am na wu ko moom waaw léegi loolu dañ ciy xam bis itam danañ xam guddi bis bu ne bi demine ak guddi bu ne bi demine loolu danañ ci ñëw daanaka sax loolu ñi ciy jëriñu mooy sëriñu lasraar yi waaw waaye ñi nga xam ne dañuy sàkku ñaan rek ngir bëgg a xam fu ñu teg seen tànk amaana seen njëriñ mën na ci bañ a bëri. beneen bi mooy jamono ji nga xam ne sëriñu lasraar mu ngi liggéey moo xam ne muy liggéey xalwa la wala ay awraat yu am solo la wala mu ngi sàkku ak ñaan goo xam ne mu ngi ko jàppale ay bis na ci moytu di def lu ñàkk solo lu mel ni lekkantu gu bëri waaw day xaw a toroxlu ngir ñaan gi mën a doy war waaw. beneen bi te muy fukk ak ñeenteel bi mooy wattandiku lekk loo xam ne ci xaywaan yi la jóge yu mel ni ay ginaar ak xar yooyu ndawal ak yooyu yu jóge ci luy dund ba ci jën waaw sëriñ bi jamono ji muy def xalwa warul di lekk yooyu waaw loolu nag lañ ci jublu ay mbir la ci biir insha allahu taala loolu mag ñi leneen doon nañ ko junj waaye nag di lekk loo xam ne ci lu dund lay jóge dagan na waaw mais yow mi opté nekk sëriñ lasraar jamono ji nga xam ne yaa ngi sàkku ñaan bi xaqiqatan da ngay wattandiku loolu lan moo tax ngir xaw a ñeewentu ba dafa parce que dafa am benn maqaama boo xam ne yaa ngi fay yegg maqaamatu rahma ngay dugg te irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama yooyu donte dagan na waaw waaye yenn saa yi nga teg ko nale waaw yenn saa yi nga teg ko nale jublu ci ñaan gi ndax gaa ñi liñ gën a bëgg sax mooy gënaar sama mbokk séeréer yi wala ñu sant ka bu ko defee
bu ñu tolloo foofu ci lasraar ñu bàyyi xel ni yooyu waaw baax na lool waaw waaye des na koy moytu yenn saa yi. léegi nag beneen bi mooy liggéey yi dafa am buxurul jalb ak buxurul dafan kooku daf ko war a xàmmee moom sëriñu lasraar bi ginnaaw ba mu xàmmee biddéew yi mu xam nu ñuy xëccee dara ngir mu ñëw ak nu ñuy dàqee dara ngir mu daw mu bañ leen jaawale. loolu nag am na ci wàllu wérd nu ñuy dugalee siifur yi, am na ci wàllu xaatim itam, waaye itam am na ci yeneen wàll yi waaw loolu lu am solo la. beneen bi itam mooy day nekk koo xam ne dafay taxawal asraar, képp koo gis mu nekk ku tilim, nekk koo xam ne amaana sax boo demee barab ba muy liggéeyee wala fa nga ko fekk muy liggéeyee moom ci boppam setul, fa muy liggéeyee setul, kooku du ñu yaakaar ci moom ak ñaan gu mat, te nag matagul sëriñul asraar bu tax ñuy wax. waaw loolu lu jar a bàyyi xel la. ak itam di jublu xibla, bu fekkee da ngay liggéey bu am solo, ñàkk jublu xibla sax lu yàqul saw ñaan, waaye liñ ci gën a sopp te gën cee baax mooy nga jublu xibla. waaw beneen bi mooy bu fekkee dafay bind lu mel ni siifur wala yu mel noonu, mu xam ne ñu toftalee cosaanu siifur yi ak na muy doxee, mu xam ko di ko defee noonu, mu bañ ko jaxase, ndax bu ko jaxasee copie collé lay nekk. waaw day mel ni journal rek, boo ko xoojee def jëfandikoo ko amaan du la jëriñ dara, waaye boo ko liiree nag moom mën na laa jëriñ dara. lii noonu lay mel rek, boo ko liiree da nga naan lii rafet na di, wala lii moom alxuraan nag ko bind, ku xamul sax mën na ko gis nañ xaatim bi dara damm si ak yu mel noonu. waaye nag xam-xam xaatim gaa yi ko xam nañ ne daam fu muy duggee waaw fu muy jeexee. waaw beneen bi itam mooy ngay fexe ba di jàng xismu, maanaam ñaan goo gis wala asraar boo gis yi ci ëpp, bu fekkee da nga koy tàmbali, da ngay am benn ñaan boo xam da nga koy jiital, bu jeexee am ñaan boo tijjee. loolee sëriñ bi nga xam ne mooy liggéey sëriñu asraar te mat faawu daf koy def, mooy ñaan gi day bàkk yàlla, julli ci yonent bi, am lu mu ci dugal ci yéene bi, daal di doo ko commencé mbir mu nekkul da ngay ñëw rek commencé. képp koo gis mu koy def xamal ni ak matam des na, wala yow mi koy def bàyyil xel ni yaa ngi manqué ci sart yooyu nga xam ne moo tax nga nekk sëriñ bi dëgg-dëgg. waaw bu ko defee rafetal mbind mi itam ci la bokk. gars yi dañ koy wax, ndax mbind mu ñu lem daal di koy ëw mbaa ñu lem ko takk ko, amaana kenn liir ko, waaye nag rafetal ga dana ciy baax, ndax alxuraan moom des koy rafetal ci wax ci làmmiñ, waaye des koy rafetal di mbind, ndax yàlla moom dafa rafet ba tudd jamil. waaw kon itam ay mbiram dafa war a rafet, ndax yàlla ngay ñaanuloo keneen. waaw foofu dinaa def benn dugal lu ci bokkul, mooy ñi nga xam ne dañuy faral di wax ni takk téere dafa xaraam ak yooyu, yenn saa yi nag ñu leen di déglu di xaar ndax danañ indi loo xam ne argument boo xam ne dana wane ne lii dafa xaraam, ndax mag ñi li waraloon ñu doon ëw ñoom xam nañ ko, ndax danañ takk loo xam ne di nga dem barab boo xam ne dañuy am solo, mais ëw gi njëriñ gi muy jëriñ mooy njëriñ gi alxuraan di jëriñ ci biir doomu aadama. ki nga xam ne alxuraan mu ngi ci dënnam jarul mu koy takk, waaw moom nay jàng rek di lee moo ko muslu, boobu moo gën a wér. mais ki mënul jàng moom mën na dem bay takk waa muy diwu, loolu mën na nekk, ndax boo nee ki bind ab téeréem ëw ko ba pare dem fu am sobe, waaye yow mi mokkal alxuraan ci sa dënn ba noppi di dem fu am sobe, waaw yenn saa yi dara dina nekk sobe mais yow mi fa dem du nekk sobe ci yow. waaw loolu ñu bàyyi ko xel ak tolluwaay yi la. waaw léegi nag ki nga xam ne day araamal takku téere wala ab sangu saafara wala yooyu, kooku teg ko fenn fu wér. fi mu ko teg mooy yi may dégg ñi ci ëpp benn xadis lay dégg ñuy wax mooy at tamim. ñu te wax ne ku képp koo xam ne yaa ngi takk tamim ko weddi nga yàlla, te loolu wax naa ko ci sama buntu ba léew passé. ma wax ni ki nga xam ne moom day jël lu mel ni ab bopp picc wala ab yu mel noonu di ko takk, kooku la ñu wax. ak yeex yi nga xam ne xamoo fu mu jógee nga jël ko di ci dugal, wala nga ciy def ay tiir ak yooyu. mais amma alxuraan gu set wecc moom, bu fekkee dañ la ko bindal, ki ko bind xam ko te man ko, loolee da nga gis njëriñam te itam doo gis loram, ndax suñ borom weddiwu ko. al aslu fil umuril ibaha, mbir yi cosaanam mooy dagan. bu ko defee rek boo jubloo ginnaaw bi nga xamante ni da ngay rafetal mbind mi, am na itam boo xam moo leen ñaar fukkeel ak ñeenteel, mooy julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu sëriñ bi nga xam ne dafa war te nekk sëriñu Rasul, moom dañ ko koy excité, maanaam moom forcément daf ko war di def,
salaatu ala nabi bi moo xam da koy dugal laata muy ñaan moo xam ci biir mbindam da koy tijjee di ko tëjee wala nu muy def salaatu yi nag bëri na waaw salaatu nag bi nga xam ne moom ngay ëpp li ngay jëfandikoo moo ëpp doole ci yow maanaam ki nga xam ne danay jëfandikoo salaatul fatiha kooku mën na di ko jëfandikoo ci ay secret kii def salaatul ummi yu boobu it baax na waaw bëri na salaatu yi moom kenn mënu leen a wàññi waaw te itam seen i ngëneel kenn mënu koo takk ndax loo xam ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo koy def muy julli ci yonent bi waaw loolu kenn mënu koo takk ndax nit mënul julli ci yonent bi ndax da nga naan allahumma yow buur yàlla mu ci tur yu mag yeeg dayo bu kawe bi da nga naan salli jullil ma kon yow mënoo julli ci yonent yàlla Muhammad yàlla moo xam nu ñu koy defee kon moom nga koy defloo te loo xam ne boo ko defloo yàlla mu bég ci julli ci yonent ba noppi julli ci yow waaw loolu kenn mënu koo amal loo xam ne ay dayo yoo xam ne fa lay yem ñaar fukkeel bi ak juróom mooy al istixaar nag waxoon naa leen buntam dinaa ci ñëw istixaar boo ko déggee ci suñu kii liñ ci xam dafa xawoon dañ naan seet la rek daanaka waaw loolu nag du listixaar seet du listixaar de listixaar xëy fanaan daal dina la nangam ak nangam non loolu fii nii ay aada la fi wala dañoo amul turam ñu koy defee noonu fanaanoo bi waaye al istixaar nag mooy nga tànnaloo yàlla mooy mbir moo xam ne da nga ciy dugg am na ñaari rakk yoo ci war a def am na noo ci war a defee itam nga tànnaloo yàlla bu fekkee moo gën ci man ma sawarte lool te continuer ci su fekkee gënul ci man ma tayal ci te dellu ci ginnaaw loolu noonu lañ koy defee yenn saa yi da nga gis ci ay mbir waaw yenn saa yi nga gis ci mbir am maa soxla nit ki nag ndax lii dana baaxam du baax loolu yàlla moo ko xam waaye ngir ñu rafet ci njortu loolu am na yeneen xeetu xam-xam yu koy génnee yu mel ni ilmu ramlu wala ilmu xisaab wala yooyu nga xam ne sëriñ bi daf koy xam waaw yooyu moo ci gën a dëgër mais am ma damay listixaar mbir mi génn wax la lépp ni mu demee loolu ay tappale la ak ay feem waaw moo tax ku dajalewul lu mat juróom wala juróom benn xam-xam yoo xam ne danay dox ci programme ngir rafet njott ndax lii mën naa am waxuma nag nga xam ne lii mën naa am ngir rafet njott ne lii mën naa am faaw nga boole juróom ba ci juróom benn xam-xam yoo xam ne mu ngi ci biir asraar nga doog koo mën a génnee mu wér te bu fekkee da nga koy génnee di ko bàkkoo bokkatoo ci gaayu asraar yi waaw bokkatoo ci gaayu asraar yi te itam yàlla mën na laa defal loo xam ne mooy mu jaay la nga génn wax ñu ne ay waa ji moo ko waxoon am na nga defaat ko waaw troisième fois boo ko defee ci la la ñëpp di weddi léegi nag des na beneen muy juróom ñaar fukk ak juróom benneel bi waaw te mooy li ma waxoon fële junj bis yu baax yi ak bis yu rafet yi am na solo bis yu rafet yi am na lees ciy liggéey bis yu baax yi am na lees ciy liggéey waaw ñu xam ne nag loolu ay mbir la sax ci biir yëpp jeexul waaye sart yooyu mu ngi ci beneen mooy taqwa maanaam ki nga xam ne mooy liggéey asraar moom dafa war a nekk nit kuy ragal yàlla ndax asraar ki koy liggéey te dëggu ci mën na dem sax amaana bañ koy jiiñ ak wilaaya li waral ñu koy jiiñ ak wilaaya mooy dëggoom gi mu amee ak melokaan gi mu yor daanaka sax yëfu rijaalullaahi la maanaam yëfu wali yi la ndax wilaaya maanaam asraar ak desit la ci desit ba ñenn ñi nga xam ne matuñu mën koo jëfandikoo te itam yoonu tarbiya nag ngir nga yegg fi nga jëm waaw nga fexe nag ba ci xam-xam boobu ngay def muy lasraar waxuma yeneen xam-xam yi dafa bon mais damaa wax ni xam-xamu lasraar lépp loo ci mën a jaamu yàlla nga jaamu ci yàlla te xam ne yàlla mën na la cee yëkkati nga am ci daraja waaye du yow moom la ndax yenn saa yi nit dana fëgg dënnam xeeb yàlla te yëgu ko waaw lu jara bàyyi xel la ndax du lef lu ñuy fawee mbaa lu ñuy bàkkoo ndax yow moomoo ko ki nga xam ne day ñaan yàlla la muy ñaan moomu ko la muy ñaan su ko moomoon du ko ñaan day dem jëli ko waaw fa tabarakallahu nga gis ne nag asraar dana yegg nit fu sori ba yàlla tàggatal la lu bëri waaw bokk na wilaaya moom wilaaya wax naa la xam nga wilaaya bi ci gën a tuuti mooy képp ku la nuyu nga xam nu mu sant wilaaya laa wax bi ci gën a tuuti mooy képp ku la nuyu nga xam nu mu sant bokk na ci itam yéene bu ñaaw wala bu rafet dalay xeeñ comme ni cin buy bax waaw buy bax ni muy xeeñee nga xam ne lii matière sàngam la ñuy togg waaw wilaaya noonu la mel ci borom wilaaya boo ñëwee ci kanamam di wax lu dul dëgg daf koy xam suñ borom moo ko xamal du ci moom
waaw asraar nag dana dem ba toll foo xam ne suñ borom dana la won ay nit wala ay misaal waaye loolu du pour nga koy génn di wax waaw suñ borom mën na la woon misaal benn Modou Diop boo xam ne dafa ñëw ci yow indil la soxlaam sàngam ak sàngam te yow mosoo gis Modou Diop nga xëy sa biir kër 8 heures nga gis ko boo ko gisee boo ko wax ni tax Modou Diop nga tudd soxla sàngam nga am mu ne la yow sëriñ bi foo xamee lii même boo ko xamee jaru ko xam nga tax jaru ko suñ borom gindi na la gindi boobu mu la gindi nag nga ko santee rek te bañ a bew ndax yonente yàlla Suleymaana ba mu jee xorondoom yi di wax la muy wax suñ borom defal ko fat mu xam ba xam li xorondoom yi di wax waaw beewut de fii ku ko mënoon da ngay génn ne man xorondoom sax lu muy wax xam naa ko gaañi maa leen mën fii maa fi ne déedéet du noonu asraar melu noonu bu dee leneen ngay def nag defal leneen bu dee da ngay business wala da ngay def leneen defal leneen waaye asraar moom bu fekkee da nga koy jëfandikoo secret bi la yàlla woon nga xam ne boo ko waxoon yéem àddina bi yëpp sax da nga koy denc waaw loolu mooy mbir mi asraar gars yi defuñ ko ngir kaala bu rëy wala mbaxana mu rëy wala ñu ne la yaay maladie peuple loolu amul solo li am solo mooy sa xol sell nga xam ne yow mii boo xëyoon faatu tey yaakaar nga sa bopp ci ñi nga xam ne dañuy texe te ñiy texe nag yàllaa ko xam waaw kon mbokk yi ñu ngi jégal lu baax loolu lañ leen indiloon ci buntu boobu bu ñu ñëwaatee rek ñu dugg ci biir asraar nag lu ci rafet yàlla suñu borom subhanahu wa taala lu ci dëng ci ñun la ak suñu ñàkk farlu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu